seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis application TapTap Send mooy solution bi lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis frais fixe yi 2 euros dong la fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France Italie Espagne Allemagne Hollande Belgique tëdd ci seen canapé jël seen téléphone ak application TapTap Send yónnee leen xaalis bi ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money jërëjëf TapTap Send. soo téléchargé application bii di TapTap Send dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
salaamaaleykum waa Yaraax. maa ngi nii kenn ku ci nekk ci nga nekk fekk naa sama ko jox sama loxo. di wax yàlla jàmm yàgg Sénégal yàlla jàmm yàgg ci àdduna bi mais yàlla jàmm yàgg Yaraax. di ñaanal doomu Yaraax yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi muy ñi nekk bitim réew ak ñi nekk fii ak ñi nekk ci ay dëkku Afrique yi ak ñi nekk Europe bi yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla jàmm fekk leen foofu sonal leen may leen teraanga bu ñu ñëw teral seen i njaboot. di ñaanal magum dëkk bi di ñaanal kilifa yi fi nekk yëpp muy imam yeeg naayim yeeg notable yeeg chef de quartier yeeg ndey ji réewee ak képp ka nga xam ni jaraaf nga jël nuyoo bi jox ki nga xam ne mooy suñu kilifa muy monsieur le maire Babacar Mbengue maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax di la jaajëfal du ma ni guleet wéetuma benn yoon yàlla na la yàlla lafal cat ñu ngi jël nuyoo bi di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn fukki penc ak ñaar yëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu ba ngaay nag bàyyiwuñu kenn famille Badaloo Mame Boye Kane mi ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn man ak suma rek ñoo bokk benn jour di wax ni ñun amuñu lu dul yéen autorité yi nekk Yaraax yëpp honorable député Fatou Diouf ñu ngi koy nuyu di doomu ndeyu Babacar Mbengue vraiment kontaan nañu baax a baax mais nag mention spéciale Ali Dia mention spéciale yàlla na yàlla fay taral nga bis bi def nga fa lu ne di gërëm équipe Yaraax ñëpp entraîneur yi mouvement ci bopp Basi Gueye Aliou Sarr Souleymane Ndiaye Momar Sow Père Mbouda di nuyu waa Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba Nimza Yoff ba Niassène yéeg yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi nga xam ne mooy mbër bi takk ngam fi maa ngi lay nuyu commencement Pape Diop bu ak loo soo caat ak mbër ba si gën a tuuti ñu ngi nuyu ñëpp yaa bokk nga maa ngi lay jaajëfal jërëjëf di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk muy suñu yaay yi nga xam ne tey bàyyi nañ seen lépp nekk suñun muy tey waa Ndaw Rabine bi turu Ndaw Rabine jërë ngeen jëf moo njoon sama géwél bu sama géwél sama rakk la moo njoon sama rakk la maa ngi gërëm waa moto yëpp baaki yi jël naa nuyu bi sa loxo képp ka nga xam ne da ngay dim géej di dëkkee rek maa ngi lay nuyu di la gërëm gaal bu looco ba gaalu fi laa tourné bàyyiwuma kenn waaye yëngal barrage tamit ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax association des jeunes pêcheurs de Yaraax woo naa la ci combat bi ñu ñaar ñëpp commencement par Babacar Mbengue Babacar Ngom Babacar Tall ñu ngi lay woo ak Mame Bara Sylla ñoom ñi si jot a jàpp seen tur nuyu nañ ñëpp nag waa Mboor ak ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn Kër Mbaye Fall bàyyiwuñu kenn Issa jërëjëf di nuyu mbër kuy mbër rek maa ngi lay nuyu su ma limee rek dinaa juum mais Babacar Mbengue jërëjëf jaraw lak fan si club Moussa Ndoye nag jërë ngeen jëf aw ma seen fay commencement par madame Gaye Awa Niang aw ma seen fay du ma gërëm góor yi man madame Gaye laay gërëm madame Gaye laay ñaanal madame Gaye yàlla na yàlla lafal cat li nga def si man doo ko rëcc si kàttun yàlla yàlla na yàlla lafal cat képp ku fi ñëw ñi ma yor wàllu box ñi ma yor wàllu contact père maa leen di jaar bu baax a baax képp ku ànd ak Wës Jàmbaar ànd nga ak Moussa Ndoye ku ànd ak Moussa Ndoye ànd nga ak Wës Jàmbaar suma rakk la suma doomu ndey la suma confident la maa ngi lay ñaanal comme ni ngay ñaanal yàlla na yàlla may ndam Yaraax aw ma seen fay Yaraax encore une fois aw ma seen fay mais nag wax ji bàyyi Ibou Diop yàlla na yàlla guddal fanam wax ji moom la yor mbër bi gën a métti si kër sama bàyyi Pape Diop yàlla na yàlla yërëm ko suma bàyyi Pape Sini Dieye yàlla na yàlla yërëm ko ak képp ku fi dawlu suma papa ki nga xam ni suma mag la suma lépp la muy Saliou Ndiaye maa ngi ñaan yàlla képp ku fi nekk nga jóg taxaw pour Saliou Ndiaye pour 30 secondes rek muy Saliou Ndiaye ñu koy rendre hommage muy suma papa boo xam ne tey jii lii lépp waroon na ma fekk papa muy papa ki nga xam ne mooy sama tomb muy Modou Diop yàlla yàlla yërëm Saliou Ndiaye yàlla ko yàlla yërëm gërëm naa ñëpp waa Dalifo waa Cité waa Seras Darou Salam ñëpp bàyyi ñu kenn Ibrahima Ndiaye yow waa Maris sa nuyoo bi sa loxo laa koy teg waa Darou Salam yi maa ngi teg ci loxo Boura tey waa Dalifor yi teg naa ko ci loxo Abou teg ci loxo Ka Gourdé dina ma ko joxal waa Dalifor yëpp di nuyu képp ku mbër mën a nekk maa ngi lay nuyu di wax suma bàyyi Ngourou Sarr nañ ma bàyyi ak moom laa xam moo ma yar moo ma téye ba ma màgg tey Ngourou jërëjëf Ngourou Sarr jërëjëf am na sa fay léegi nag mën nañ dugg ci question yi Abdoulaye Diack maa ngi koy jaajëfal baax a baax waaw Babacar Mbengue mënuma aw ma fay daal Babacar Mbengue dañ ko bokk
bàyyi woo ma xam naa xam ñëw ma ko fii si su ma wala si ginnaaw bi ñëpp yi dañ wax mais li nga bëgg si dëkk bi yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal Babacar kontaan naa si yow seetaan fan ci bi ñooy wax ba léegi ak man seetaan noonu bàyyi woon yàlla na yàlla fay jërëjëf sooy ay jëmbër ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm ak salaam le 26 juin incha allah nga jëm takkusaan bu mag sa diggante ak Sa Thiès naka nga ko waajalee ak fan nga toll ci préparation bi ay jëmbër fan nga toll ci préparation bi. waaw balaa may wax damay kon bi ma ci ko turu kon quoi muy booy yi nga xam ne ñoo nekk dëkk Feeraay waa Feeraay yi dafa ñu seen tur dafa am ñoo xam ne dañoo demoon campagne pour fekkee combat bi tey ay coow am si ba arrêté leen maa ngi ñaan yàlla leen ñu teggi seen loxo ñoom ñëpp ba ñu ñëwaat fii sago bi fekkee combat bi Feeraay maa ngi lay nuyu ñu ñaan leen yàlla génne leen waa Feeraay yooyu mu jërëjëf. jërëjëf gannaaw bëgg a waxtaan ak say mbokk ba noppi nag gannaaw bëgg a waxtaan ak say mbokk ba noppi ñu bëgg nga waxtaan ak ñun. waaw sa diggante ak Sa Thiès. naka nga ko waajalee ak fan nga toll ci préparation bi. waaw ñun noppi lañ dañuy mottali nii rek muy tey pour supporter xam seen bët ban état la nekk tey jii nekk na ci lépp lu waroon ci combat bi def nañ ko lépp lu waroon def nañ ko entraînement yi mat na sumay entraîneur jërë ngeen jëf sumay staff jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax a baax lépp mat na yàlla mi am ndam yàlla ñu yàlla may ndam ci barke Serigne Babacar. remarque bi ma def ci yow mooy dama gis sa xar kanam lu mel ni ay cicatrices mu mel ni da nga doon entraîné xeex lan moo xew. non lii contact la xoos yi ak tàngoor bi xoos yi karaw yi rek moo waral mais du soxla jàng xeex wala jàng dara mais Moussa Ndoye mbër dama xam lépp lay jàng bu ma tàddee bu amee sax dama koy jàng wax dama xeex waaw. le 26 lan lañ mën a xaar. le 26 lépp la ñuy xaar. loolu lan. Moussa Ndoye ñëwlu Moussa Ndoye muy ñëwaat ak Moussa Ndoye bu bees tax daj déggoo li mu wax sama rakk day bëre daan jox ma lengel yi mu bëre daan. est-ce que loolu du def pression ci yow. non pression ci man tàmm naa bëre di bëri mbapat di ànd ak ay nit ñi nga xam ne bokk benn écurie kon tey bu ñooñu nekkee fii wax dëgg yàlla sama rakk war a bëre daan jox ma caabi ji ma tëdd na daan. Moussa Ndoye combat bi lan la ko jaral dëgg-dëgg. lépp la ma jaral. lu mel nan. lu mu jaral Yaraax jaral na ma ko te yàgg Yaraax la gën a jaral lu mu jaral Yaraax combat bi jaral nañu ko combat bi waa Yaraax dañoo yónni yàgg bi ñu. fan nga teg combat bi. fu sori Moussa maa ngi koy nuyu bu baax mooy président génération xale jërëjëf baa yëpp benn jërëjëf combat bi lu mu jaral Yaraax rek jaral na ma te Yaraax dañoo sonn si combat bi kon maa sama ak man. yéen ñaar ñëpp ngeen jógee ci défaite. waaw nga jógee ci défaite mu jógee ci défaite. waaw ñaari ndam mooy dugg waaye benn mooy génn. jamais 203. ah bon dégguma. jamais 203. mooy lan. génn waaye dama fa duggaat fa duggaat naa. da ngaa dugg génn waaye. dama duggaat damay génnaat. soo duggaatee. dama dugg génnaat xaw ma mënta ñëw sama siège laa fa teg. ay ca mag. salaamaaleykum wa rahmatulah. Moussa li lay laaj démb ak Sa Thiès seen dernier face à face. mu taxaw mu ne combat bi ñu ko jaral jarul la ko yow loo koy tontu. waaw moom waxee nañ li mu xalaat rek la mais bu ne combat bi li mu ko jaral moom jaral ma ko xaw ma fu mu ko def mais yaakaar naa ni daj naa coono lu musu daj coono ci combat def naa lu musu def ci combat dugg naa lu musul dugg ci combat tamit def naa lu musul def ci combat yaakaar di waaw di nuyu waa Fatou Bassar ak waa Thialam maa ngi nuyu ñëpp waaw. lan moo wutale combat bi ak yeneen combat yi adversaire bu ma am yokku ñeex dolli cere yokku ñeex adversaire bu mën a am dama yokku cere dolli ñeex parce que dama bëgg a dem ci kanam dama bëgg a jóge fii bëri ak roi des arènes. est-ce que du ma laa sóob sa adversaire ba mu ëpp moo waral nga bëgg a yokku cere. du ma kenn su ma nee suul mbër si lam ma bàyyi. jënd ak kooku 70 000 ma dama génn. xam nga ki ngay bëreel bu baax a baax. li génn ma ko sax sama bopp laa xam. li dégg nga ko lu tax. li génn ma ko sama bopp laa gën sama bopp laa xam li ma liggéey laa xam. wax naa la ko sànq yéen ñaar ñëpp ngeen jógee ci défaite ñu gis mobilisation bu mag bi Yaraax def tey sa diggante ak waa Yaraax. instant lay raw waaye nag mooy li ma la man dama juddoo Yaraax nekk fi pépinière xale laa juddoo fi màggee fi yaroo fi ma toog ay mag yu nekk fii ni ma Moussa man nga
fi nekk ba ni muy jëndee këram moo sama waajur bu góor dem musuñu fi def lu leen di jéppee wala lu leen di xarabee kon tey bu yàlla defee ma nekk Yaraax aw ma dudul nekk soldaaru Yaraax man maay soldaaru Yaraax lu waa Yaraax bëgg loolu laay def luñ ko bëggul duma ko def. ayca looy andi le 26 xeex wala bëre. le 26 lépp yi ñëw lépp gi ñëw fukk penc ak ñaar yëppay ñëw. say combat dañuy gis sa combat nga xeex bii lan ngay amee xeex. lépp lu mu jar rek may ni ko man ba léegi xamu sax laay bëre. samay entraîneur ñoo fi nekk luñ ma wax loolu laay bëre. lu la wax loolu ngay bëre. waaw. kon le 26 ba nga ñëw xaaral xeex bi doon gis ci yow. man wës jàmbaar mi sama rakk sax mën na maa conseillé ma bëre man ku ma conseillé ma bëre supporter sax est-ce que duñ ñoom ñooy wax ma war a bëre man conseil rek laay bëre est-ce que nekkul supporter ñoom ñooy wax ma bëre man war a def. conseil yi lay jox rek ngay bëre. conseil rek laay bëre. sa diggante ak Gaston. kooku yàlla na ko yàlla fay li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal vraiment la tawoon 2012 ba léegi moom moo ko feeñal di wax ni vraiment kontaan naa trop surtout Serigne Babacar yàlla na la yàlla fay soo ba léegi yaa ngi nekk ak man fii ci coono gi ci tàngoor ba yëpp Mohamed jërë ngeen jëf kontaan naa trop vraiment yéen ñëpp nag waaw kontaan naa ku si ñëw émission ak Moussa Ndoye da ngay may gis da ngay joxe lépp li nga mën si wàllu caméra man tamit moo tax su may ñëw en fond du cœur laay demee mbégte laay demee Aliou encore une fois jërëjëf mais di gërëm kenn kot si man muy kaa xam muy Ndongo Faye dama koy gërëm Pape Diouf dama koy gërëm di gërëm waa Waxandoor waa Ridis soldats yi bàyyi ma kenn terroriste yeeg bàyyi ma kenn Yarax mais waa Tëfët ñëpp maa ngi gërëm ñëpp Pape Diouf Ndongo Faye Tigana Alain aw ma seen fay tey jii am na kaa xam ne lii yëpp war na ko fekk muy Katim Touré suma xarit la te yàlla def na dem na yàlla na ko yàlla yërëm suma maam xarit yàlla na fi yàgg ànd ak wér combat bi te combat bi damay wax waa Yarax billaahi wallaahi wal kitaabi lu ma si mën a gañe Baye Ablaye Diène moo ko moom man Baye Ablaye Diène lu ma gañe si combat bi Baye Ablaye Diène moo ko moom ndax Yarax ñëpp xam combat bi lépp lu ma si mën a am Baye Ablaye Diène laa ko jagleel ndax su ma bàyyi la heure bu fi nekkoon waxatuñ ko mais grâce yàlla moo fi jële dina may lu ëpp loolu Baye Ablaye Diène yàlla na ko yàlla yërëm te xaral ko jën ASC bu nekkee Yarax woo naa la bàyyiwuma kenn Ndiogu Assane Ndiaye jërë ngeen jëf waa ko ñu wàlli daan fi nga xam ne fi laay ngemboo bu kenn ki kenn mais nag waa ko ñu wàll daan bàyyiwuma kenn ko ñu wàll daan bàyyiwuma kenn ñëpp génn leen yëngal ci kaw maa moom ci suuf suba teel yéen a may dégg ndax yéen a may dégg yéen waa Yarax yëngal leen ci kaw maa moom ci suuf zoo technique maa ngi koy sant di ko gërëm def na lu rëy yéen xam ngeen li may wax zoo technique ku ne xam na zoo technique yëkkati na ay 317 may ma soxnaam jàpp si sama combat bi kon li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal lépp lu mu bëgg agence immobilière kon zoo li nga bëgg si ak si Sénégal man maa la koy ñaanal lu la kenn mësul ñaanal yàlla nga doon président CNG maa la koy ñaanal yàlla nga ko doon mais nag di xamal ni Sa Thiès matul 1000 kees matul 1000 kees matul 1000 kees matul 1000 kees dama jàpp ko mu jeex jeex tak ñaari kaar laa koy def waaw waaw dëgg waaw loolu maa ngi ciy profité di wax ni loolu lépp xelu sama papa Ngouda Sarr la waaw sama xelu papa Ngouda Sarr la vraiment loolu noonu du dara xëy na dafa supporté mbërëm rek pour yàlla bëgg mbërëm yàlla may ko ndam waaye xëy na yàlla àndul ak moom comme yow ma xam ni suñ ko gaañee fii samay responsabilité la nekk ndax dinaa Moussa Ndoye la ñuy wax man du ma ko digal mbër damay ñaan mbër bu koy digal kenn ci supporter na nga ko baax loolu baaxul parce que bu ñu ko jàppee gaañ ko mën na ko jox dépasse mën na ko jox dara maa ngi ñaan loolu na ko yàlla nañ ko yàlla faxasal ba buñ ko amati di wax caatu Yaraax yàlla na ko yàlla may ndam Loso yàlla na ko yàlla may ndam di wax ñi koy wax te wës jàmbaar
maa ngi nuyu waa koñu Wës Jàmbaar yëpp nag ak képp kuy bëggee Moussa Ndoye te yaakaar naa ku mën a bëggee Moussa Ndoye war nga mën a bëggee Wës Jàmbaar le 26 may ñaanal Wës Jàmbaar yàlla na ko yàlla may ndam maam booy jàppal leen Wës bu baax a baax a baax yàlla may ko ndam jërëjëf kontaan naa trop ndaw Rabini sama yaay yi aw ma seen fay yéen ndaw jigéen ndaw Rabini ba ma jàppee ba ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp i fay jërëjëf kontaan naa Ibou Naar jërë ngeen jëf sécurité bi may ma ñu wax si sécurité bi tuuti waa sécurité bi may ma wax waa sécurité coow dafa am wala waaw man li ma wax démb wax naa ko si télé bi nee naa Sa Thiès su bëggee ma defar tisetam tey si guddi moom na defar sama tiset balaa ñuy bëre ñu jox ñu échangeante pour fair play Wës Jàmbaar Youssou Ndour mu ngi ñuy dégg su bëggee na def tiset Wës Jàmbaar defar tisetam mu defar tisetam wala ñun waa Yaraax doomu Yaraax xam ñu xam jàmm lañu xam ak la salaam ku ñu wax nag ñu xuri la ñu gis sànq bi la maire la muy di way day tuur ay xewal di jooy lan la waaw sama xel moo dem ci sama waajur waaw loolu rek la sama xel dem sama waajur tey ji ma am ka nga xam ni ku ma jege woon lool wallahi azim ku ma jege woon loolu muy Sidi Ndiaye moo tax ay te jaajëf mbër léegi ñu jàkkaarloo ak sa combat yaag sa mag ngeen nar a bokk benn tàkkusaan asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi taxaw fii yëpp di nuyu waa Yaraax di nuyu waa Ngaye Mékhé bi nga xamante ni mooy suñu dëkk di nuyu képp koo xamante ni Yaraax ngay tiitaroo Yaraax ngay ndamoo di yeewoo Yaraax Wës Jàmbaar moom lay nuyu bu baax a baax di nuyu ay say yi nekk Yaraax yëpp di ko dalee Kasanka Kip Antrois Jaarawaale Mbaxal Waali Daan Kasanka Sanci Feeraay Cité Dalifort Daaru Salaam Neexle Daaru Salaam ak Maris di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu Babacar Meng di nuyu Mame Boy Kane ak waa kër Badaloo yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Yëngal Baaraay di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu képp kuy manière rek Wës Jàmbaar moom lay nuyu ak mool yi yëpp mool yi képp kuy mool rek Wës Jàmbaar nuyu nga ak feeraay yooyu di nuyu suñu maire yi waa Ndaw Rabini ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sama coach xam nga sama coach Père Vieux Seck Boga Père Mbita Ndiaye tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax ak góoram Thiès ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu Cheikh Sall bu nekk Ngaye ñoo ngi leen di ziar ak yéen wax presse bi waaw. ayca sa combat bi noo ko waajee. waaw di wax ñun yàgg nañoo pare ñun muy combat muy ñàkk combat ñun képp ko xam Wës Jàmbaar rek sa entraînement nga ko xamee benn jëw laa am muy Wës Jàmbaar day entraîné kon ñun loolu noonu amul dara luñ ciy tiit amul dara luñ ciy ragal waaw ñun chaque jour toujours prêt chaque jour dañuy prêt. nga préparé sa kañ nga dernier moment ñu jox la Youssou Ndour. waaw sant yàlla rek parce que ñun dañ fay nekk ñu si pour benn adversaire heure bu ñuy préparé combat dañuy préparé pour lamb pour suñu avenir pour suñu li des suñu carrière dañuy préparé wuñu pour adversaire pour benn adversaire moo tax bi mu blessé ñun amuñu problème pour jëlaat beneen mbër di ko ñaanal nag ndax avant tout santé di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may wér may ko tal ak fekkee ba suñu combat dañ koy pousse ba le 31 juillet maag moom ñu bëre ko waaw. ma dégg mu ne ma Wës Jàmbaar le jour ji du pousse du passe loo koy wax. waaw loolu waxu mbër la rek waxu mbër la mais le 26 waa Yaraax ñooy diriger volant bi waa Yaraax ñoo ko yor di wax nag waa Yaraax di wax waa Yaraax waa Guédiawaye bis bu ñu ëppee staff loolu gàcce la ci waa Yaraax képp ku amoon yiite na nga ko bàyyi le 26 nga ñëw Yaraax soutenir ñu ndax heure bu ñu geesoo gis waa Yaraax suñu ginnaaw dañuy gën a am sit dañuy gën a am jom dañuy gën a gaynde dañuy gën a doon xam nga doomu Yaraax du ragal doomu Yaraax amul dara lu ñuy tiit waaw ñëw leen accompagné wuñu ñu teel a dem teel a feesal stade bi ñu indi ndam li 6 points ngeen ñu laaj Moussa assuré na 3 assuré naa sama 3 si dina ma sëkk incha allah. Moussa assuré na 3 nga assuré 3 combat bi lan la la jaral ak est-ce que xam nga fi mu la mën a yóbbu. waaw Wës Jàmbaar dafa doon loo xamante ni dafa doon koo xamante ni waa dëkkam dañ koo yaakaar lamb yaakaar ko man tamit ma yaakaar lamb ma war a am fu ma foo xamante ni dama fa war a yegg ci lamb te le 26 lan war a ràññee kan mooy Wës Jàmbaar ci laa war a wane kan fan laa war a yegg ci lamb le 26 laa koy wane incha allahu rabi amul lu ma ci wax jëf moo ci des. arbitre bu soufflé arbitre
yéen ñaar daw xam ngemb mu jàpp sa ngemb nga jàpp ngembam. man de heure bu ma jàppee supporters yi xam nga lu ñuy wax dañuy gerte dem ñibbi. boo jàppee. Weuz Diambar su jàppee supporters yi dañuy ñibbi xam ne làmb ji jeex na. nekk ngeen bëreel champion la ci lutte simple drapeau bu nekk jël na ko daan bu nekk daje na ak moom. li may wax ku dàq bëre si maa ngi moom yàlla na ko yàlla may ndam maa ngi moom ku dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam. yàgg moom bu dàq bëre. yàlla na ko yàlla may ndam. ku ëpp doole. yàlla na ko yàlla may ndam. ku dàq xeex. yàlla na ko yàlla may ndam. ku ëpp fit. yàlla na ko yàlla may ndam. Weuz wóolu nga sa bopp de. du question nit du wóolu boppam. Weuz est-ce que nit da ngay gëm sa bopp man dama gëm sam bopp dama xam sam bopp xam li ma capable xam lu ma mën xam lu ma mënul wallahi azim ñi may bëreel nii ñëpp waaye xam na ni ñooñu du ma seen morom barki alxuraanu karim mais lamb dafa am ay escalier yoo xamante ne dañ ko war a jaar pour jàll mais ñoom ñii ñëpp xam na ni suñu leen tegoon sama morom lamb sama ñi nga xamante ni ñoom laa morom tale ci lamb amul kenn koo xamante ne war naa mën a taxaw ñu naan kii Weuz Diambar war na mën a yàgg ak moom. ñëw daanu dafa ñëw dafa sopp day ñëw pour daanu jëlu jàmbur day ñëw daanu faxasu dem ñibbi loolu rek lañ ko sant si combat bi. mbër yombal nga combat bi de. non du question yombal du question dara. combat bu la ko yombal moo la ko xañ. man musuma yombal sama combat te lamb ku la ko yombal tamit musul yomb lamb musul yomb sooy bëree xale bu ndaw sa mënul yomb. ayca kàddu gu mujj gi. waaw kàddu gu mujj gi mooy kantu sant di sant ñëpp bàyyiwuma kenn képp ku bàyyiwoon sa temps ñëw si open press bi rek Weuz Diambar moom lay sant di la gërëm yéen ñi bàyyi seen temps yëpp ñëw fii nii maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis application TapTap Send mooy solution bi lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis frais fixe yi €2 dong la fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France Italie Espagne Allemagne Hollande Belgique tëdd ci seen canapé jël seen téléphone ak application TapTap Send yónnee leen xaalis bi ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money jërëjëf TapTap Send. soo téléchargé application bii di TapTap Send dinañ la may €10 ak code promo Lutte TV.